pagina che ha. Loro devono anche un po' tanti insegnare, dargli da Rubella. Dargli da voi che è un Ghignax. Quando voi mi chiamano di Ghignax. Tenni di voi, di spina a me, da parmelo, di salvo a lui. Da lepro a me, l'anna al Quran rek da kay daal am baral al Quran rek sa sa gisna directeur di nga xalé yi ma ngi sa do le yeen al Quran yeen di gëna ci liga di nga jaamu ci passé lool lepp da kay wone le fils bi ak li ci xëc li ci gëna attiré moy al Quran kali ma sha Allah xalé yi def ko tay bu rafet ci ñoom ñi gis ci ñoom ay xale yoo xam ne ku leen toppato def ci ñoom li mu war a def bu ëllëgee daa di nekk ay mag ñoo xam ne daa di mën a taxaw réew. Beneen bi tax ma teew fi mooy daara bii wala boog presque bi mooy complexe d' éducation islamique Daniel Diallo dafa bokk ci ñaar fukki daara presque yi nga xam ne ministère de l' éducation nationale en collaboration ak UNICEF dañu ko sélectionné ci Saint-Louis di jàppalante ak ñoom ci lu jëm ci wàllu modernisation des daara préscolaires parce que dañu daan dégg rek ñuy wax daara waaye daaw ñu dégg ñuy wax daara préscolaire kon loolu benn initiative bu bees la boo xam ne ñu ngi jóge ci ministère de l' éducation nationale ki leen ci jàppale ji UNICEF. Muy ñaar fukki daara yu nekk fii Saint Louis ñoo xam ne jël ñu leen tànn leen rek bàyyi leen waaye bi ñu leen tànnee dañoo leen a accompagné ci wàllu formation waaye tam ci wàllu appui matériel. Mu mel ne ñaar fukki daara yooyu te daara bii tey tax ñu daje fii bokk ci daara yi nga xam ne gën naa ràññeeku ci daara yooyu. Daara yooyu defal nañ formation ñaari yoon directeur yi nga xam ne ñoo ko jiite waaye tamit defal nañu formation enseignant yi nga xam ne ñoo koy jàngale moo xam français la moo xam arabe formation yu am solo ñoo xam ne nii inspection des daara moom moo doon jóge ba Dakar ñëw ànd ak inspection d' académie ak IEF yi nga xamante ni ñoom ñoo am daara yooyu muy IEF bu Saint-Louis département IEF bu Saint-Louis commune ak IEF bu Dagana ñooy àndandoo ak inspection d' académie ak inspection des daara ngir formé jàngalekat yooyu daara yooyu waaye directeur yi ko jiite. Bokk na tamit ci tax ma teew bii wala boog sama kilifa yabaloo bi farlu bi ñu gis ci Cheikh Yahya Diallo ci lépp loo xam ne dafa jëm ci jàngale alquran waaye jàngale diine. Boo xoolee Cheikh Yahya ci ni muy composé ak xale yi da ngay xam ne kii dara ñoom ko dul xale parce que xale du ñëpp ñoo ko mën a jàngal ni muy defee xale yi ni muy réewi ak xale yi ni muy composé ak xale yi nga xam ne day mel ni mu summi mbubu imaamam summi mbubu daraja bi mu am ngir mën a ànd ak xale yi ngir jàngal leen loolu ñu tamit gis nañ ko ba tax na boo defee ci daaraam jàpp naa ni yéen am na lu ngeen ci xam da ngeen ko fekk sax ci matériel ci jumtuwaay ci loo xam ne tey boo demee ci école publique sax doo ko fekk kon loolu da koy dellu ci parloom ak bëgg bu mu bëgg éducation rawatina éducation pour tant yi kon ñett yooyu bokk na ci li tax ñu gën tee teew. Daara préscolaire nag benn initiative la bu am solo boo xam ne tey jàpp naa ni bépp parent wala boog bëri na ci parents ñoo xam ne boo leen laajee sa doom loo bëgg mu jaar rek naan man de sama doom la cee jiital mooy bëgg naa mu jaar alquran bëgg naa mu jaar diine waaye tamit bëgg naa mu jaar français parce que mooy langue bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo fii ci réew. Tey boo xoolee daara préscolaire bu jëkkee naan bàyyi daara bi rek mu jaar alquran rek ak hadith mais gis ngeen prestation yi ci xale yi dugal ci français ci anglais ci yeneen langue yi national yi kon loolu day wane ni xale bi bu fi defee ñetti at buñ ko yóbboo école élémentaire defe naa bu doon xale boo xam ne dafa yées ci ay borom xam parce que day fekk bu waajal ko waaj bu waajal bu baax. Daara préscolaire dafa nekk benn passerelle boo xam ne xale bi bu fi jógee am na ñaari possibilité
wala bok ñet ci possibilité lolou ko ñu ci bay xel bu ñet bi moy su joggé ci dara fa score bi amna possibilité da ci école élémentaire parce que lam fay fekk moy lam jangor moy français ak arabe. Deuxième possibilité bi moy bu joggé ci dara fa score man na dem benen passage moy man na def école franco-arabe da xamné foba arabe ba ak diiné lu la baye su boba tam du jaar né parce que fekkon na mu jaar diiné jaar arabe jaar français mu matna tamit jóge ci daara préscolaire bi dem ci li ñu wax daara moderne nga xamne ci ki ne ñi ñi ko wax ay daara moderne ci réew mi ñoo xamne su commencé fonctionné ba ñari ñi saawaan baawaan dañ koy gën a yaatal ci biir réew mi. Kon loolu li ma bëgg a wax rek mooy dugal sa doom ci daara préscolaire amul pertement parce que waajal xale bi la ngir mu continué jàngam te continué jàng ci Sénégal ci xale mën ta wees ñett yi mooy nga dem école élémentaire classique wala nga dem école franco arabe public wala nga dem daara moderne te yooyu yëpp dañ ciy waajal xale bi. Kon loolu day tax parents yi dañ ko gën a fonk bés bi gën a fonk tamit daara ji gën a fexe ba daara ji am ay moyens ndaxte li fii def am na solo lool ñun rafetlu nañ ko ñu ngi koy saytu bu baax a baax. Ñun nag inspection d'académie dañu ngi tàllal loxo képp koo xam ne nii daa di yor daara boo xam daara classique la wala daara moderne wala daara préscolaire waaye ci kaw nga bëgg koo organisé waat ba nga xamante nii manquement yi nga xam ne dañ ko daa gis ci daara doomu ñu ko fa gis. Am na sax xale bu ko wax nee na dong nga daara daf daal jooy ndax dafa sori woon ay waajuram waaye léegi dong nga daara jooyful parce que mi ngi jàng li mu war a jàng yëpp ba pare nekk ci wetu ay waajuram. Kon loolu defe naa changement bu am solo. Xam naa daal ñu ngi delluwaat Cheikh Yahya di tudd inspecteur d' académie di la tàllal loxo di wane suñu mbégte ci daara bi ndax inspecteur Cissé ma ngi koy ñëw di saytu français bi man nii maa ngi koy ñëw di saytu arabe bi waaye gis nañ ni daana yoo xam ne bu ci population bi jàppee bu ci parent bi lañ jàppee booleeg moom góorgóorlu bi am ak farlu bi am jàpp naa ni bu ëllëgee la buñ dee évaluer daara préscolaire yi bu jiitu wuli ñu koy jiitu bu bari. Kon ci kaw loolu maa ngi lay delluwaat la tàllal loxo lépp loolu lañ am ci wàllu jafe-jafe ñu bokk ak yéen waxtaan ko ak yéen jëm ci trouver solution. Dëgg la nag yore daar mett na ndax jumtukaay yi du mat moyens yi du mat te xel diñ ci xel ba nga xam ne da ngaa bëgg tey fu ñu tegee sa école bi wala sa daara ji teg beneen préscolaire bu beneen boo xam école publique la wala école privée du leen ma ko daal kon xam nañu sonn la ba daal ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Kon daal ñu ngi delluwaat di wala suñu satisfaction gis bi di delluwaat di remercier képp ku fi teew waaye tamit di delluwaat di jaajëfal directeur bi nga xam ne moo ko jiite loolu lépp nag di ñu ko def ci dugub inspecteur d' académie bi nga xam ne moo ñu yebal bi di nuyuwaat ñëpp di ziar ñëpp di def aussi itam di wax ne kon déclaré nañ ñu journée bi nga xam ne ubbi woon nañ ko ci di wane li nga xam ne moom la xale yi jaan ci seen daara yi jaan lépp sax mu ñu ko wane waaye ñu jukki leen ci tuuti rek ba xelu parents yi dal xelu autorité administrative yi dal kon li ñu déclaré bi tëj nañ ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Def salaatu ala nabi di ñaan yàlla yàlla bu nekk suñu mujjib jari di ñaan yàlla or gi nga xam ne ñoo koy woo yàlla ñu ko yàlla damu yàlla yàlla yokk suñuy martab yàlla yàlla jigal ñu suñuy bakkaar di gërëm parents d'élèves yëpp di gërëm délégation bi ñëw ak ki nga xam ne mooy suñu pare Ismaïla Sall di ko ñaanal yàlla di wax ñu kontaan nañu toog parents yi nag mënuñu leen wax ba nga xam ne rek daa ñu yëg ni am nañ mbégte lu dul di leen baal ak bu fekkee am na lu des ci suñu diggante seen i doom ñu ñu waroon a def te mu manqué ñu leen di ñaan ngeen jégalu waaye ñuy ñaan yàlla li ñu jot a def ci ñoom yàlla ko yàlla barkeel ndax njaago moom barke ba rek moo ci am solo. Képp ku fi indaale woon jàngoro yàlla ko yàlla saafara képp ku indaale woon aajoom yàlla na yàlla faj aajoom damay faral di wax ni boo ñi nga xam ne bëgg nañu am ñaari soxna yàlla nañ ko yàlla waaye jigéen ñi nga xam ne dañu si am wujji
yalla mu nekk yalla ndax dañuy faal di wax ni bay mu julee mu nekk li nga xam ni ah bay mu yalla dogal la waaw ndax yalla dafa wax ni masna wa sulasa wa ruba fa in khiftum an la ta'dilu fawahida kon nag loolu itam ci la bokk foofu ñu fàttaleen ci bi yàlla santaan wante nag di yàlla li nga xam ni ñoo nekk xale te yàlla def ñu nekk ci buntu adina ñaan yàlla yàlla bu ñu am dara ko ko yokk bu ñu naree aw wucc mu gàllankoor ne ci ay gerte kuréel yoo xam ne waaw waaye képp ki nga xam ne day am wucc bu mel na diggante saarata aaya nga xam ne dafay ñëw complète bi nga xam ne boo daan foot ñu ci xaftaan moom bu ñëwee dañu foot ñaari yow nga foot jaay boo daan bàyyi nit ci ne bu ñëwee moom day bàyyi ñaari nit ñi yow nga bàyyi benn waaye bu alal ci ñëwee nag ba sa borom kër di joxe daf lay jox ñaar jox ko benn parce que moom mooy ñaari bu ubbi bunt keneen ki ñëw dafa war a toog sa ak lu mu la wax nag loolu yeneen ci sama sama njànge loolu la ngeen di jéem di ñaan yàlla mu may fekk jóor kenn ban ci wàññeeku te seen ñëw di rëy na lool ci ñun rëy na lool ci ñun yal na yàlla sàmmale sàmm xale yi fi jóge dajale ba yàlla def ñoom si ñu nekk mag ba yàlla def ñu fàtt seen jéem kon ñu ànd noonu ñëpp def fàttiya salaatu alaa kenn ku nekk nañ dugalaale sa yéen ci ñaan ñi ci li nga xam ne wax na ci suñu laaj فلا أمر بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا تقبل منا هذه الشهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن اللهم غنينا ليلة القدر يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم إنك تقول تحب الحق فأعف عنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر لنا ذنوبنا وارحمنا قبل الموت ولا تعذبنا بعد الموت يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد القادر بما أغلق وقاتل ما صرف الناس إلى حق الحق والهادي إلى سيرة المستقيم والآمن بحق قدره من الغريب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين وما جعله الله